moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne kii Sa Ndiogou daal na koy amal ci recours bi nga xam ne moom Barthélémy Dias defoon na ko gannaaw bi nga xamee ne nag retiré nañ ko fële sa Assemblée nationale ne nag député bi nga xam ne nag doonoon na ko dañ koy éliminer lu ni mel nag bi mu amee moom Barthélémy Dias daf ko d'accordul woon maanaam bañ da koo bañoon ne nag loolu ak jaay doole képp la kon du ko nangu dafay def li nga xam ne nag moo di recours ginnaaw ba mu defee nag recours bi fële sa conseil constitutionnel ñoom nag ba ñu xoolee mbir mi càmbar ko dañu gis que ne daal kon moom Barthélémy Dias nekkul si yoon kon maire bu Dakar wala député bi nga xam ne nekkoon na ko dëgg la li Assemblée nationale wax dañ koy dëggal ba tax kon boobee recours nga xam ne moom part def na ko dañ ko mujjee annulé kon daal moom ba Barthélémy Dias ba nii ñuy wax ak yéen kon dootul mën a nekkati député officiellement ginnaaw ba nga xamee ne nag doon na daw di si toppaat moom Barthélémy Dias kon comme niñ ko waxee woon rek coow la ma ngay gën di continuer ba léegi ginnaaw si loolu sax nag moom maire bu Dakar bi nga xam ne tamit moom la doonoon dañ ko fa tamit dindi ndax ay mbir yoo xam ne daloon na si ko mu nekk ay coow ba taxoon ñu condamné ko loolu nag tax na maire bu Dakar bi nga xam ne nekk na ko moom it ñu daal ko si génne loolu ba tey d'accord ko ndax ba léegi ma ngay continuer di wax ne mooy maire bu Dakar lépp lu maire war a def moom Barthélémy Dias da si nekk di ko def ba léegi ndax dafa jàpp ne mbir yi am jaay doole la képp loolu la xamle moom Barthélémy Dias bu ñàkk des na si ñëwaat seeni xibaar daal koy gën a yaatal Sa Ndiogou def na si jàngat bu am solo yaakaar naa teewlu ngeen ko mu nekk jàngat bu pertinent boo xam ne Sa Ndiogou daan na ko si amal mu ngi noonu di leen jaajëfal bu baax di am contentement ak mbégte saa su nekk si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax daa ngeen jëf.